assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay safok ñun ci suñu émission bi chez Bilo di leen wax ni nak tay ji dañ leen di indi li nga xamanteni mom moy nek steak de tuna moy thon bo xamanteni dañ koy def sous forme de steak donc lolu nonu mu nek recette bi nak recette sama yaay la mais dama ci indi quelques changements rek mais dafa neex ba nga xamanteni yow koko waxul boko waxul li jeun la du ko xam dina yakar ni ay ginar la wala yu melni ki nonu pour lolu nak li ci dem moy thon dañuy jël jeunu thon bu lum mom lañuy jël ñu def ko filé mais ñun dañu jënd bi nga xamni dañ ko filé ba paré parce que man ñun suñ ko daan défar Sénégal ñun ñoy jënd thon bi ci bopom après filél ko suñu bop def yoy dindi derbek yépp donc lolu dinañ ci ñew après dinañ soxla aussi li nga xamni mom lañ koy bolél ku nekk yu yaay xol lo koy bolél d'habitude sama yaay da daan défar lo xamanteni day nek crudité donc nga xamanteni dañ koy bo def comme genre biñuy défar bu ngeen di xol musselu jeun bi liñ defone mais tay ji dama koy changer fof la changement bi di ñëwé touti damay jël quelques rek ci suñu ay légumes yi ñu am fi ni donc ma am fi li nga xamanteni moy pomme de terre bu mauve bi donc ngeen gis ko ni dama ko dag baxal ko biñ koy baxal da nga ci def pour nga xamanteni du mokk du melni luy waja napajo li ngay def moy da ngay jël ndox bi nga def ci sel dal ci def touti vinaigre lol moy secret wu boy baxal comme par exemple ay pomme de terre ay patate douce ak affaire yoy nonou comme ça même bouy ñor aussi du nek di napajo quoi voilà légui ñu dal di jël salade lañ koy def sous forme de salade ni dal di jël aussi suñu quelques ki yu nga xamanteni am nañ ko fi ay légumes donc ñu am poivron yi tay ji ku amone poivron bi nga xamanteni dañ ko lak nga dagate ko moy dak mais man awma ta bobu tay motax ma jël poivron normal ni rek ma jël len 4 couleurs yi ma fi yoré ma def ko ak touti soble dinañ ko bolé aussi ak touti mayonnaise dama faté genné benen bi voilà ñu soxla suñu ay suñu tomate bi nga xamné dañ ko lak soxla aussi suñu ay quelques épices comme lu melni mu ngi ni bu italien bi ak aussi jeun donc tay ji dal lolou lañuy def xamna ni dinañ def ben dessert bo xamni dañ ko ci sandi walé lolou après dinañ ko dinañ len ñew wan finition bi rek lañ len di wan parce que wanon nañ len dessert bobu niñ koy défaré donc sans plus tarder luñ def rek lu do and ak yeen ci wañu bismillah Voilà li gën gis fi mu nek suñu ton bi comme nima len ko waxé won sank rek ton bi attends voilà gis nga ñun dañu am ay filet yo xamné dañ ko dag non lañ ko jëndé donc légui li ñuy def moy gis nga amone na ci bernde yu ñëk yi wonon na len ñuy filet wé jën so amé jënu lum par exemple nga bu ko filet dindi derbek yoy wonon na len ko ci ben saumon sax la ko défaron donc ku bëgg xol ñu koy défé rek xolatal fofu xeyna du ñak peut-être temps yi ñu indi wat ko encore bo xamné day nek sous forme de tuto nonu lolu rek lañ len di won inshallah
Donc ñu daldi def marinade bo xamanteni marinade bu simple. Donc man lima def ci marinade bi tay ji li la dama def citron daldi jël touti huile d'olive daldi jël suñu mélange d'épices bi def ci daldi def aussi suñu laaj ak poivre noir daldi def tamit li nga xamné dama am vinaigre bo xamanteni dafa nek à base de pomegranate moy grenadine voilà lolu c'est optionnel soko amulé mën nga jël n'importe quel vinaigre bo am nga def ko donc mom la jël dal di koy def da ngeen may dégg tout temps may wax ni jeun bu len ko mariner lu yagg parce que da fay am tendance diko togg exception bi moy ton bi mi ngi ni donc su la nexé amna ño xamné dañ koy mariner ni ci suba ba ngone bayiko nga xamanteni acide yi mom mo koy togg mais man par exemple té lolou da fay ñor dañ koy lek mais man personnellement sama xel nango ko dal donc man fa comme jeun la fokk ma tek ko ci kaw taal bi touti légui nak li dang koy def minimum mën nga ko bayyi mu nek ay 2 heures de temps sinon sou la nexé nga mariner ko le matin baye ba ngone nga xamné du yagg ci taal bi parce que mom secret bi lol la ling koy lak du yagg parce que su yagge rek da fay dal di waw té bu wawé yakh nga yef bi yep passé da fay dotul appétissant dal da fay deuguer kecc du am jus du am dara donc lol moy secret bi motax ngeen gis ma mariner ko bien avant mais commencer émission bi donc légui dañuy dal di dem ci taal bi dal di koy tek ndank duñ ko yakam té baye ko muy def ay affaire am fofu en attendant ñu ñeu défar suñu salade bi nga xamni dañuy mélanger yépp bu ko défé buñu paré djublu ci mayonnaise bi taf ñu paré inshallah après nak légui ñu dal di ñeu yégalé dessert bi tay mom recette bu gaaw lañuy def inshallah Voilà. Gis ngeen suñu pool biñuy laké, mu ngi ni ñu tek. Voilà, dama ci def huile ni rek la ci def. Juste pour nga xamni affaire yi du collé du def lenn. Légui nak ñu daldi ñew jël suñu ki bi, suñu ton bi, bismillah. Gis nga, ton nak mom dafa bëri oméga 3 li nga xamné dafa bax ci suñu wërgu yaram ak suñu cœur aussi mom quantité bi mu ci am bari na ba nga xamanteni boy xol da fay dal naka contrer oméga 6 yi donc lool mo ci nek benen affaire bi nga xamné dama koy wax tout temps jeunou ton c'est différent ak ton bi nga xamanteni dañ koy def goût yi bi nga xamné dañ koy def ci peau yi boy xol peau yi da fay moy am tendance di gëna secc bi du secc du def dara bokoy lak ni do xamni sax yaangi lak jeun ci bir kër gi donc lolu pour ñu bayyi ci xel aussi té tamit benen affaire bi nga xamni ton amna ko té c'est réputé pour ça moy dafa xawa am taux de comment ça s'appelle fatana turbade xeyna dina ñëwaat légui sama xel inshallah mais lolu après dinañ ci ñëwaat quoi voilà donc pendant que mu ngi def ni légui dañuy dal di ñëw djublu ci ki bi mercure voilà lolu la doon bëgg wax sank taux de mercure mom dafa xawa bari quoi motax nit ñi dañ koy limiter lu ci ëpp mais yi nekk ci peau yi ñoko gëna bari la sax ñom soy xol danaka voilà ni lañ koy bayyi donc côté bu ñëk bi dañ koy bayyi ba mu nekk ay 5 à 7 minutes té lolu num ñuy dimbalé moy boy xol robot yi xawma ndax di ngeen ko mëna gis ci ki bi boy xol robot yi gis nga ci souf ni mi commencé di wéx lolu mo lay wone mi ngi togg quoi day continuer di progresser nonu au fur et à mesure muy togg muy continuer di yek ba nga xamné couleur bi da fay xawa ki opaque day pâle dal voilà
ngén gis voilà pomme de terre bi mi ngi ni amna patate douce am aussi bu mauve bi donc ngén xol ko bu ngén xolé couleur bi légui war ngén ko nande chaque fois ma wax len ko couleur bi lu muy gëna vibrante mou lay jox beaucoup plus d'antioxydants yi nga xamné mom mo ci nek nga xamné dafa bax ci suñu wër gu yaram daf ñuy xétali aussi ci suñu immune system donc lool nonu mu nek li nga xamanteni ki pomme de terre bu mauve bi mom lool la uppé sax danaka boy xol bu wex bi bu normal mais ki nga xamni amo ci accès fi nga nek jëlal pomme de terre bo am wala patate douce su fekke ni par exemple pomme de terre bu goko utiliser parce que pomme de terre même boudé bu wex bi da fay am tendance di am mom tamit réputation bo xamni nit ñi dañuy wax oh pomme de terre baxul nangam mais lepp nga dépendre si nokoy toggé su fekke dang ko et puis lo gis ci aduna c'est avec modération nga koy utiliser bu fekke ni dang ko baxal ah da di koy jël wala nga ki ko bi gën bi moy nga tay ko quoi manam nga sousal la xawma steam ko non xawma tay lañ koy wax dal façon bobu dal nga xamni kenn duko baxal ci bi ndox bi bobu mo gën parce que da fay retenir boy xol ki ci nek bienfait yi ci nek yep du sali dem ci bir ndox bi donc lolou nonou mu nek lo xamanteni boko togge ak sa pomme de terre ki yi ñuy wax ni oh non daf lay may yaram oh non da fay def ni lolou yep du ci am inshallah dina la dimbali parce que sa yaram soxla na touti carbo quoi muy glucide mais nak bi bu mauve bi dafa bokku ci li ñuy wax glucide yi complexe comme dafa melni ay quinoa wala riz brun genre yoy non yoy complexe yo ki carbohydrate yo xamanteni daño complexe la muy manam yi nga xamni dafa bax ci suñu wër gu yaram bismillah legui vinaigrette mo nek ni li vinaigrette la xam ngeen ko ku nek jëlal sa vinaigrette bu la neex man li lay jël diko défar ci kër gi duma wax sax man parce que legui soxna Fatou bu mo koy défar diko bayyi ci bir frigidaire bi à tout moment comme ñun chaque jour buñu lekké rek fokk ñu bolé ci salade donc tout temps dañuy am vinaigrette bo xamni day nek ci bir frigidaire bi donc lu muy am moy vinaigre balsamique dina am sel dina am touti laj en poudre oignon en poudre touti kani bu moko dinañu am aussi huile d'olive ak citron ak touti moutarde dijon donc mom lolou la ci def ni dal donc mi lañuy def gis ngeen déjà couleur bi da fay rafet ma sha Allah ñu dal di jël subhanallah man sama gaay yu bess yi mom ho ho dañuy glisser comme c'est pas possible donc ma dal di jël poivron yek yoy bi def ci bir voilà légi comme buguma wañi ki bi buguma changer couleur pomme de terre bi dama bëgg mu dess toujours damay wañi ci vinaigrette bi dal di def touti huile nga xamni damay yoré toujours couleur bu vibrante gis nga nu mu rafété ma sha Allah légui nak ñu dal di ñew def un peu de sel bismillah war na def poivre noir parce que dam ko faté génné voilà donc ni lañ koy bayyi gis ngeen yi ma dag ni yi ni c'est pour décorer ko après suma démé ba tek ko ci plat bi ma décorer ko ko dal motax ma tek ko ni donc mu ngi ni mom li ci dess moy tomate fraîche bi lañuy jël da di ci def man damay jël tomate cerise xara thank you.
am tomate fraîche normal mën nga ko def nga baña def cerise bi su fekke yoro ko gis nga man li rek moma fi déssé sax d'ailleurs voilà voilà donc ni lañ fay def ma dal di ñew génné sama robot bi défar mayonnaise soxla na ben nen have you seen the yellow thing that goes here dañuy dal di ëlbeuté voilà gis nga ki mom jeun mom loloy secret bi soko bayé tranquille mu togg soko lalé rek bu lo topé moy paré na pour ëlbeuté bu dëgëré rek bayil bu forcé dang koy bayi nonu Voilà, légui dañuy ñëw défar mayonnaise bi. Donc sama ki bi nek fi gisumako, xawma fuko xalé tek quoi, mais da fay am ben genre couvert bu nek fi ci bir. Boko téggé, bo ci défé diiw bi, mom moy nek di soté ku bopam ndank ndank. Yow do fa nek sax di taxaw, mais tay ji damay obligé nek fi di taxaw parce que xawma sax fuñ ko def. Donc ñu dal di ñew ben nen lañuy défar touti mayonnaise kessé lay def donc ak ben nen bi bismillah mën nga ko def ba mu fess li ni ak ben nen bi donc ni lay def xama jël sama mayonnaise ki moutarde Voilà, ma jël touti moutarde rek. Voilà, ñu commencé. Bismillah.
diw bi la ci def ni quoi tout tout ci kaw kuddu bi sax gis ngeen legui damay jël sank bi nga xamni dafa bëggoon commencer dok sama loxo dama koy jëlaat rek def ko ci biir ndank ndank comme ça duma gaspiller lenn dal bismillah
damay jël tout jus de citron ma def ci bismillah vinaigre Voilà. Donc nous avons déjà tout le lait d'Efsi. Nous avons déjà tout le sel aussi d'Efsi. Nous avons tout le vinaigre tamit d'Efsi. Voilà. Donc je nettoie ni tout rek. Je profite aussi pour nuit sama gaay. Fat put this back please. How do we do this? Voilà, ma ngi nuyu mama aïssatou nuyu na la ziar na la tay mom dafa melni ya ñëk ci kër gi dé ah ma sha Allah mama aïssatou ma ngi lay nuyu di nuyu pa ak aussi sama rak di nuyu ci sa kumba gay ma ngi lay ziar lu bare bare ci sa nafi nuyu na la ziar na la soxna ram fay ma ngi lay nuyu di la ziar di nuyu aussi soxna mbène jone jong ma ngi lay ziar lu bare bare binouch nya ma ngi lay nuyu di la ziar ah yow sa tour bi neex na dé moy sante bi rek ma ci jaaxal mais grawul ñangeen bi mom tay falen bi du la wax dara ñewal rek grawul ma ngi lay nuyu lu bare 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 di nuyu aussi dom bay jatti ma ngi lay ziar di nuyu aussi katigay ziar na la kumba wad ma ngi lay nuyu di la ziar yow tamit ah sama sister ah mbayen baangi fi de mi ngi taxaw ni
jakarlo ak yeen so bu len wax dara fim nek ni ah di nuyu aussi awa ba mang lay ziar lu bare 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 di nuyu tamit asa jahate mang lay ziar di la nuyu sister ndey maguette borom arabie saoudite nuyu na la ziar na la di nuyu sister amilo mang lay ziar ouli mata ndaw mang lay ziar sama sister no def di nuyu tamit adja cham mang lay ziar lu bare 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 sohna fati ndjay mang lay nuyu di la ziar di nuyu sister madina bal mang lay ziar lu bare bare di nuyu tamit salaka ma chérie mang lay nuyu lu bare yow tamit xatch ndjay sey mang lay ziar lu bare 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 ma hol ami no aima Milkovic mang lay nuyu di la ziar bon bonsoir à toi aussi di nuyu tamit sénégal sénégal ah di nuyu pakuto fifi di nuyu aussi Koura Fay ci Maroc di nuyu tamit Chloé Labelle nuyu na la ziar na la Mbacho Touré mang lay ziar lu bari Abiba Diop mang lay nuyu di len ziar j'espère que yeen ñepp ngi ci jamm et que sen dimanche se passe très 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 bien waaw man namon na len de xawma ndax yeen namon ngeen ma mais namon na len bu baax xam nga man live yi man daf may wételi bu baaxa baax mang len di ziar. Voilà. Donc li ngeen gis fi dama fay gaz bi. Voilà mang len di djegalou de dafa melni dañu xawone am touti problème technique nonou légui légui anyway légui fim nek ni damay dal di xawa débarrasser ni touti voilà. Tomate xawma niñ koy waxe tomate lox non tomate dom bi voilà mom lañuy djel donc ça dépend bu féké amna des fois dañ koy wowalé bum nek di sonal bokom diko wori wala bu fekke ni neex ko parce que mom soit dalay neex wala dula neex ñaar yoy mo si nek man mom daf ma neex trop parce que ko won wala tamu mako won di lek damay fi yar sama tagat si sama bop dal di fexé numa koy introduire ci sama régime alimentaire tout ba nga xamanteni légui sa palais xam nga sa palais yow ya koy train yow ya koy entraîner ci ni nga bëgg mu mel donc yu bari da ngay gis nit né duma lek li dafa melni man ba may dooro ñew fi xawma won broccoli donc bu ma gisé dama jëk né wa mais li numu démé ni mais ma xol ma tay ko def ay affaire lek affaire bi daal lewet lool ma daal ne bon xaaral ak man dama tam di def lo xamanteni woruma dama koy daal di jël rek daal di koy sauter daal di si def ay fromage ak bagage yu mel noonu bima ko defé nak affaire bi commencé ma neex non la entraîner sam bop ba nga xamanteni yoy noonu yépp dama len di lek légui man daal na nek légume rek na doon légume si bopom na ko doon rek nga xol donc non la nit ki di def daal parce que des fois du da ngay lek yeuf bi parce que daf la neex wala daf la neexul mais njëriñ yim lay indil loolu bien fait yooyu mooy tax nga diko lek sama my mic
voilà légui djenn bi li ngeen gis moy dama comme lima wax sank dama ko fay ni bayiko pour muy def ay affaiream nank nank donc mom aussi comme ndawal soko baye bay soko fayé bayiko mu reposer bu paré bayiko mu reposer touti avant nga koy dag sinon soko dagué ding ko regretter parce que jus bi yépp day génn ci bit commencer ci biti donc motax ñu bayiko ni daf ñuy permettre ñu mëna nettoyer touti après ñeu yégali dessert bi bu ko défé nak ñu daldi assembler parce que togg bi jéxna ba paré dessert bi mom damay def rek touche finale yi rek mo ci dess crevette bu waw la donc dama koy djel ma dal di koy def ci ki bi gis nga si ndox la koy def touti def ko ci micro onde bi parce que dama koy jaxasse après ak ki bi numu tuddu ak mayonnaise bi ku amul crevette bu waw bu fekke beug nga am nga bu toy bi mun nga ko def donc su mako defé ci micro onde bi nak xam nga il faut ma baye ko mu bax légui nak lolu day dal di manam xétu crevette bi dina nek ci ce micro onde li ngay def moy so paré rek automatiquement da ngay dal di jël ndox def touti vinaigre ak touti bicarbonate de soude nga dougalat ko ci micro onde bi bay ko mu tang touti bu tangé ba bax rek nga dal di koy fay nonou bay ko fofu donc lolou dina génn parce que baking soda muy bicarbonate de soude da fay dindi xet ci lu mu munti don donc lool nonu mu nek ben astuce rek buñ fa don sandi walé pour gaay mën ko utiliser voilà gis ngeen dafa paré rek ma dal di koy def ci ndox bu soti ndox bu tang bi def ci ndox bu sedd juste pour nga xamanteni lolu limuy def moy da fay tax ki bi crevette bi sedd mais aussi suñ ko dougalé ci mayonnaise bi du ko dogal dal donc ñu dal di ñew ku nekk yow yaay xol lu la neex nga def ko ci sa mayonnaise normalement waron na ci def persil touti persil xawma ndax amna ko wala awmako mangi wër donc damay def fi sama soble voilà soble bi c'est selon votre goût gis nga suma paré ma jël touti carotte râpée touti rek def ci
dama koy rappé fi pour juste nga xamanteni ndox bi liquide bi da fay sit ci fi. In the laundry room fridge, huh? The bottom drawer. I do. Voilà, gis nga ndox bi lay jema dindi rek. Légui dama ci doli. Tout poivre noir. Voilà. Légui ma indi dessert yi rek lay commencer.
après buñu paré dal hein wa xawma ndax degone ngeen ko ou pas parce que ñu ma doon wax ni bamay nek di wax sank micro bi dafa dagor xawma dafa defone lan dafa demone donc dama doon wax ni suñu kala bi ñu def ni jili anta shop ñom ñoñu ko solal vraiment mu nek vraiment boutique bo xamni one stop lay doon bu fekke ni lo sol la am ngi fofu bu fekke ni aussi ay ndap yo xamanteni mom ngay jël pour tajé lé ko bo toggé ba paré mom ngay tajé donc mi ngi fa donc xam nga lolou non dafa neex ba bëgg dé ben boutique dal ngay dem nga jënd fa say assiette wala say ya xam lula neex say nap de table lula munti neex dadi si tek aussi ah bo jare nonou bu la ko sa niñ koy waxe copper gi bu la ko maye nga dadi jadd si côté bi dadi woutalé ce tissu wala say affaire yu bien yo xamanteni mom ngay daldi ñaw dadi koy jël rek tajalé ko alaaji wala même suñ ñun suñu bop si bopom donc mi ngi non dal makoy wax visiter len ko jili anta shop nek na boutique bu am solo am xorom lol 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 donc xol len ko bu baax bu ngeen démé fofu gëm na ni du ngeen reccu dal et puis les prix sont très abordables par rapport ak li nga xamanteni lol lay jaay voilà mu ngi ci Sénégal mu ngi Sénégal jili anta shop mu ngeen ko gis feulé en ligne aussi donc ñom ñu ngi Sénégal fofu ngeen len mëna gissé ki nga xamanteni par exemple mom nekul comme sama genre gi ñun buñ démé en ligne mën nañu commander fofu nonu pour lepp li nga xamanteni bëgg nga ko def donc mom dal bu ngeen wowe numéro bi rek di ngeen mëna jokko ak ñom inshallah voilà ma dal di ñew nak légui deugantan jaay bi yon ci sama ki bi dessert bi voilà dessert bi mom panna cotta la rek la donc panna cotta mo nekkone ki yoy ñu défaron Jean Roux ki dessert bobu ñu défaron té nga xamanteni da ngay toggu mew bi ak yoyu dadi ci def agar agar wala ki nga xamni mom bugul def agar agar dafa am gélatine bu halal mën nako utiliser tamit donc ñun agar agar bi lañu jël tay xaram wut kuddu bu may dindé xox bi voilà agar agar lañu utiliser donc ñu daldi def xamna du ñak ñu gennel len ko tuto bo xamanteni pour kuko bëgg reprendre rek inshallah tay dañu indi benen façon mu nek bo xamanteni c'est fait à base de chocolat bo xamni dafa mantelé dafa am menthe ak aussi li nga xamanteni moy lait de coco donc lait de coco harma dimbali sama ndaw si merci beaucoup. Voilà. Ak lait de coco. Donc lait de coco bi limu ki moy liñu def moy dañu jël lait de coco bi dal di koy def ci dajji ko def ko ci casserole biñ ko defé ci casserole bamu xam nga dafa xaw ki deuguer instant bi fi ndax sedday bi donc ba nga xamni nek na mew ñu daldi jël genn wal kuddu bu ndaw agar agar mélanger ko ci yëngal ko donc bo ci defé agar agar bi da ngay commencer di ko yëngal donc agar agar mu nga ko am en ligne wala dans n'importe quelle boutique asiatique supermarché asiatique donc daf fay nek dal ñu yëngal ko ba nga xamanteni seyna légui nak ñu daldi ñew daldi jël suñu chocolat bu wéx bi bu blanc ñu daldi ci jël def ko ci biir nak donc lool mo nekk ni bu wéx bi dafa nekk chocolat bu wéx lait de coco ak agar agar ñu daldi défalé aussi ma daldi amone gis ngeen kérok dama amone mascarpone cheese ma daldi ci jël muy fromage à tartiner ma jël touti rek def ko ci parce que daf fi nekkone kuko amul mew bi ak agar agar ak waaw ak chocolat bi rek doy nañ seuk donc lool la def
benen bi chocolat la mom chocolat bi nga xamanteni dafa am menthe mom aussi donc mom lañu jël dal di koy jël def ci touti mew dal di def agar agar yëngal ko ba mu sey mom tamit ba agar agar bi sey ñu dal di jël tek ko légui nak secret bi moy xam nga naka nima def ni ni ngeen gis mu nek deux couleurs comme ni lima def moy wanon na len ko ci benen bi bima koy def bu ñëk bi dama incliner ni dal di def chocolat bi la ñëkke bima defé chocolat bi ba mu tok ba régler ba mu leer ma ni deugar na ci la jël bu wex bi moy bu chocolat blanc bi ak lait de coco bi ma def ko aussi mom tamit xaw ko deungal ni parce que tay ji décor bi ma bëgg dama bëgg mu xawa deung ni touti pour mo mëna def limay def donc ngeen gis par exemple bi ni bu ngeen ko xolé da len di wanni dafa daanu sama loxo donc duma si inquiété wu damay jël après sama morceau nettoyer ni ba mu rafet ba nga xamni lepp set na amul dara luy nek luy déborder ci elle yi légui nak li mom c'est optionnel parce que bu fekkone ni amna fraise mom lay jël parce que chocolat ak fraise ñepp xam dafa neex mais comme awmako lima yoré lay utiliser inshallah muy lan pomme bi lay utiliser ku nek linga yoré rek jëlal lolu voilà gis ngeen ngi ni voilà donc li la fi yoré légui damay jël touti citron ma def ko ci ndox wala su féké am nga orange nga jël orange bi def ko ci ndox voilà gis nga citron bi mi ngi ci biir ak ndox bi dama koy def juste pour garder fofu pomme yi li tax lolou moy buguma mu oxidize mu buguma mu ñuul dal parce que soko baye ni le temps man may dag sama kiwi yek yoy buma ñewé dina méré kuma deful dara dina fekk mu commencer di ñuul parce que air bi su ci duggé rek non lay def quoi naturellement donc dama ma dal di ñew jël sama kiwi ku nek xolal li nga yoré su fekké mang nga amé wala whatever mën nga ko utiliser donc man ñaar yi la yoré ñom lay def tay ji inshallah wala kiwi mom dama koy jël rek dag ko ay ki ay cube yu ndaw ndawaan nonu pour mu décorer lolou si décor bi la ki nga xamni amo fruit yi yep bayil ni bu boba da ngay gëna fessal verre bi rek voilà légui ma pompe verte gis ngeen comme lima len wax sank damay jël ni rek awa pompe oups da ngay def nank nak comme ça do tas affaire yi voilà gis nga li ni
c'est optionnel pour ki nga xamné da nga bëgg vraiment affaire yi jaar yoon bu am dara lulay ki lulay déranger légui nak nga daati jël xaarama wan len gis ngeen benen sens bi la def ki bi free gis ngeen ni ah voilà gis nga li mu nek benen façon bo xamni tay ji yow boy invité mën nga jël yi ni dal di ko ci def xam nga xamni day rafet ba bëgg dé légui ma ñew ak pomme yi par exemple ku nek rek yow yaay xol no ko sentiré voilà pour mëna génné affaire yépp donc yi mën nañu taxawé nalé en attendant ñu ñëw ci ñom ñu daldi bo attend baal bañal def affaireu tayal wallahi voilà voilà légui ñu jël jën bi double simon wow.
so good. Mashallah. Lisi neex moy day japp kiyam du tass day té formam gis nga bokoy dag day tok régler ben place voilà. Inch'Allah. Donc, nous sommes là. Nous avons pris le plat et le aussi. Voilà. Voilà, alors ma gueule, bismillah. Par. Bismillah. Tell me, Maya. Right. Deng ngeen bayen yi ndaw yi de ak bu mag bi ñom ñu ngi commencé déjà di tialit gis nga soxna fatou né c'est bizarre da fay melni comme ginar quoi donc ni rek nga koy défé yow bayiko non do wax kenn lu mu doon do wax kenn parce que déjà gis nga ni melni xam nga boko xolé ni rek mëno xamni li du ki du ginar manam donc ki bi aussi goubi tamit non la mel neex lol du saf jëndal non la len ko meuna expliquer man xawma nu mako meuna expliquer no xamni dina len ki di ngeen ko comprendre bu baax mais dou la am ki nga xamni bugul jeun bu mu inquiété wu sama sister tay mang lay sandi xéer hein sister Khadijatu feulé ci New York jëlal li nga essayer ko nga xol di nga ñew nek ci sama club jeun sister Nafi yow xolal jappalé ma ci affaire bi rek yow mom xamna ni li dina la neex lolu sax ma sha Allah dina la neex lolu donc comme lima wax rek début bi recette mère bi la
dama indi rek quelques changements ni rek mais sama recette yaay la mom moñu ko jangal si mom lañ ko gissé machallah mu nek mom tamit soxna su meuna togg machallah machallah di len ñaan rek ngeen ñaanal len mako mok pa bi yalla may len fan wu gudd bu and ak wër ak wërlé yalla baye len suñu kanam ay ati at ndax ñu gën ñoo mëna tété donc lool ma ngi koy sakku si yeen pour ngeen ñaanalal ma len ak képp rek ko xamné sa wajur ak fi ñu ngi len di ñaanal ñom ñëpp fan wu gudd ak wër gu yaram gu and ak wër yalla baye len sen si kanamu njabot gi bañu féké lepp li nga xamné bép mbébét rek bo xamné am nañ ko si ñom Voilà. So, ñu ñow tek yi ni. Nga xamné day feñ. Ñi ñi xamné ki la. Voilà. Ñu dal di jël suñu mayo bi. Bismillah. Tekni machallah ok sama ndaw ci fan la def sama persi
wa kon nak mbokk juliti mbokk talibey ak kep ki nga xamni rek yow yaay safo bernde sen émission mi ngi won ni ñu ñëwon tay indi lon len steku ton steak de thon mu nek ni ñu bolé ko ak suñu salade de pomme de terre bo xamni mom lañu def ni bolé ko ak aussi suñu mayonnaise bi ngeen gis ko ñu défaré ko fait maison donc def bolé ci aussi dessert bi nga xamanteni mom mo nek genre panna cotta la mais cette fois-ci c'est à base de chocolat variété de chocolat lañu jël def ci bolé ci ak fruits ak yoy jox len juste une idée pour ki nga xamanteni par exemple mom buguna ko bolé ak dessert tay ji defuma cocktail wala ben jus parce que temps bi momako mayul motax mais sinon bu la nexé nga bolé ko ak ces jus lula neex dal mu nek recette bu simple gaaw té neex lolou sax la len di wax ni neex lolou bu ngeen amé ku nan du lek jeun ak yoy defal len ko li rek dal di nopi bay japp sen jambour tek len ko taaj len bu len wax ni jeun la bu len wax dara ba nit ñi lek ba paré di nga gis ñuy laccé wa mom ginar gi mom wala li bi mom numu démé ni fekk no yow xam nga li nga def ba paré donc mi ngi ni ñu dal di tek vinaigrette bi ni à côté pour ki nga xamanteni par exemple dafa bëgg defalé vinaigrette suy lek si jeun bi mën nako def donc soxna fatou néna ñu tuddé ko nako poisson naka la ko waxé sax fish what chicken fish wa néna nañ ko tuddé jeunu ginar voilà nañ ko tuddé nonu donc lolou la lañuy def ni tay ji nak di len wax ni di len remercier énormément du fond du cœur si gungé bi ngeen ñu doon gungé comme ni ngeen ko tam di défé rek à chaque fois di len wax ni su féké amna ki nga xamanteni mi ngi sétan té abonné wul bu mu faté abonné yeen aussi bu len faté partager vidéo yi séni am di jamm séni xarit ñëpp dal xam nga sen famille ñëpp partager len ko bu baax et puis ngeen di commenter aussi parce que non ngeen ñu mëna jappalé et gën ñoo exposer di len wax ni passez un excellent week-end à la fin de semaine sax la wara wax voilà donc di wax ni di remercier sama gaay nekkon fi ci cabine technique bi soxna Fatou ak Seigne Madiama sama borom keur ñom ñoo nekkon ci cabine technique bi ñu andone toujours rek ak suñu sponsor yi nga xamanteni ñoo ñuy gungé tay ji nak ñu am andone ci ak soxna Jili Anta Shop voilà Jili Anta Shop ñom ñoo ñu gungé won tay mais duma faté aussi sama sponsor balé nga xamanteni mom moy Majestic African Closing donc ñom ñi ñom ñoo lañuy andal tout temps di len jox dig dajé ba benen ak benen xétu recette di len wax ni ba benen yoon assalamu alaykum wa rahmatullah je vous adore. Yeah.